dikkati naa ña doon lam-laamee ci ñi mën nañ dompat néew am déet libération yéen a kaay ne ma tëyeel ñaari milliards yu teg juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari millions moom nag moo ni mëyi faf na ca fond coronavirus covid 19 ba yéen a kaay bi ne ma dañ doon wax ci ministre yi waaye tam wax ci daaj yi beneen a ngi nii bul sukkandikoo ci vérificateur yi lu jege ñett ci ay milliards kenn versé wu ko ci compte bi nga xam ne ubbi nañ ko ngir jël ci nag ndimbali nga xam ne ña ngi ko doon dugal ñoom askan wi ngir jàppale gouvernement bi ci xeex coronavirus bi moom trésor nag jéem na andi ay explication waaye cour des comptes daf ko xamal ne ko xaalis bi duggul coow li mooy ana daanaka ñetti milliards yi ana xaalis bi tribune yéene kaay ne ma coow li bariwul ñoom ministre yi nga xam ne ñoo impliqué wu ci mbir yi laal sunu xaalis ba maar day taali ci force covid 19 yi seen si ci boppam ba nga yëngu de boo moytul président Macky Sall daal dina leen defal bagage dàq leen la nar moom Sall ngaari lam tooro buur gédee ndax nag loo ci manti déggin ministre yi moom dañuy joxe ay ordre waaye daage ci boppam ñooy daal di exécuté moom Sud Quotidien daal di may xamal ne ñenn ñoo xam ne ay acteur lan lañu wax leer na de kenn mënta jàpp daage yi bàyyi ministre yi ndax lu njiit njaag ñooy njaag de ñoo leen di digal la ñuy def l'observateur moo taxit dafa xëyub ab enquête de ngir leeral diggante daage ak ministre yi seen ànd ni mu neexee ratax mani la ni lu ñu diw laalo la ay relation de confiance la kenn ki jàpp ne lu mu am morom maako ko may mig mag di ca am gaaye naan leen daage lu leen ministre yi sant te baaxut mën nañ ko bañ bu ñu ko nangoo rek dafa fekk ni déggoo daf ca am tribune yéene kaay ne ma en tout cas justice moom ña ngi koy xaar mu daal di sëgg ci mbir mi nu mu gën a gaawee source a daal di may xamal ne moom Seynabou Ndiaye Jaxate xamle na ni ci 2022 bi dong lu toll ci juróom-ñaar fukk ak ñett ordre yoo xam ni ngir ubbi l'enquête la ba ci altine gii ñu génn fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre lu toll ci junni juróom-ñetti téeméer fanweer ak juróom benn ci plainte daal dinañ koy déposé yéeni kaay bi ne ma fi mu toll nii nag ministre de la justice moo ci des de ndax nag ubbi nañ ab information judiciaire jagleel ko ñi nga xam ne dañoo jël sunu alal ji ci covid 19 bi ñuy feebar di tiit ñu ciy caxat-caxatee di ko lekk moom premier président bu cour des comptes day yemul ci sàkku ci ministre de la justice mu bi ab information judiciaire daf caa boole nag saisir ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàlluk finance ca août ba tey moom Ismaïla Madior Fall mi ngi yor lépp loo xam ne ay dossier la yu ñu jagleel nag nit ñi nga xam ne ñoo jël alalu askan wi doon ko caxat-caxatee ba maar day taali Sud Quotidien moom ma ngi ko dippee mal gouvernance du fonds force covid 19 direct news daal di dama rapport yi nañ ci taxawaay ndax laaj nag daal dinay bëri ci rapport ba mu tàmbalee Sénégal ak tey ndax rapportu cour des comptes yi ña koy def auditeurs yi am nañ tàggat gu mat ngir def yile rapport ndax nag gestionnaire yi ak administrateur de crédit yi seeni ministre leen di tabb waroo ak rapport bi nag la muy wax geneen laaj direct news xëy samp ko moom moo di ci rapport yi ndax bugguñu cee jaar faagaagal ñenn ñoo xam ne dañ leen jàppee adversaire politique critique yéene kaay ne ma en tout cas Moustapha Diop moom loolu la ay ñoñam jàpp ndax nag gannaaw ba nu tuumaalee daajam ak moom dafa ni gaa yi li ngeen may laaj lépp bàyyi leen ma ànd ci tontu ñooñu bañ dañoo dem ba teggi war may ministre am ci biir rapport yi critique yéene kaay ne ma 2014 ak tey ba mu nekkee ci département bu microfinance lu ne daanaka Moustapha Diop dégg na ko lépp rek nekk ci tànkuk di ko xeex Pape Djibril Fall ci boppam xamal na leen lan moo tax cour des comptes dugalul tontuk daaj bi ak ministre bi coow la moom moo di ndax ñene cour des comptes ngembuwuñ nag ngir xeex ak Moustapha Diop yéene kaay bi ne ma en tout cas taxal gi bari na de te coow li daal dina cay bari lool critique yéene kaay ne ma en tout cas Birahim Seck nee na ñàkk teg daan yi daal moo waral lii yëpp nañ leen teg ay daan yu saf-saf képp ku ca taxee ñu daal di lay teg loxo Le Soleil yéene kaay ne Serigne Bassirou Gueye day xamle na ni dossier yoo xam ne mës nañ ko dugal yëpp traité nañ ko Seynabou Ndiaye Jaxate ne en tout cas yeneen yu yees dugg na de ndax juróom-ñaar fukk ak ñetti ordre d'ouverture d'enquête daal dinañ koy dugal Vox Populi jox kàddu Serigne Bassirou Gueye ba tey muy xamle ni la OFNAC dugal daal ña ngi ca liggéey ba Le Quotidien ne ko dina tàng say loxo de ndax léegi yow ci boppam Serigne Bass yaa jiite OFNAC 24 heures yéene kaay mel ni ku naan alhamdulilah ba ñu amee assemblée nationale boo xam ni saa si tembe opposition ba fa nekk ma ngay tuñ-tuñal gouvernement bi lépp loo xam ni def nañ ko war ñu koo def ñu dal seen kaw réew mi Quotidien daal di may xamal ne saa si tembe day réewum Sénégal moo raw yaramuk màggat moo raw cin luy bax ma nga yëngoo fu ne coowal Papa Alé Niang tribune yéene kaay ne ko tegal foofu sa loxo moom Papa Alé Niang yóbbuwaat nañ ko kaso Papa Alé ne tàmbaliwaat naa grève de la faim nañu gas sama cellule bii suul ma fi te dénk naa yàlla samay njaboot waaye nag dañ maa tooñ ba tooññer bi ma moom procureur ci Vox Populi di xamle ne Pape Alé ci boppam dafa mel ni lañ ko doon tere dafa tey di ko def réew mi Quotidien ne del sil ci man coowal député yu pur yi ma nga fa coowal Sweet Beauty li ma nga fa coowal passeport de service yi mi ngi ci réew mi yéene kaay bi ne ma wax ji mooy Adji Sarr ni ki démb déglu nañ ko L'Observateur ne Adji kay ni ki démb déglu nañ ko waaye nag dafa xamle ni day jël ab plainte jor ko sëriñam bii di Baye MC Niass moom Adji Sarr gannaaw ba ko juge bi déglu loo juróom benn ci audio yoo xam ni Baye Mbaye MC moo ko jox juge bi Adji xamal na juge bi ne ko tegal sa baaraam moom Baye Mbaye MC daf ma bëggoon takk xamal
xamal ma ne naa laaj autorité yi juróom benn téeméeri million rax ci dolli ñu dem dëkk États-Unis ngir coow li jeex aji nee na ca laa tàmbalee am ay dut bëggoon nag xool fu mu toll ci mbir yi daal di koy tuddal ay tur ñoo xam ne xawma leen te wax ji mooy mësuma wax Baye Mbaye MC ne ko séq naa ak kii wala kaa dama ne ko xam naa leen Les Échos yéene kaay ne ma aji ci boppam nee na dafa piégé Baye Mbaye MC en tout cas le Témoin yéene kaay ma ngay jox kàddu Papa Samba Mboup muy sàkku ci président Macky Sall mu uddal ci réewum Sénégal boobu source aane ma dama laa xamalul la ñuy waajal ab séminaire bu Benno Bokk Yaakaar boo xam ne président Macky Sall moo ko war a jiite ay alliés war caa bokk moo war a am 2024 nag la ñu war a waxtaanee ndaje bi 23 décembre la war a am ci waxtaan ci ban coalition la ñuy taxawal ngir présidentielle 2024 bi source aane ma président Macky Sall mooy jiite débat ya suba ba ngoon 18h lay am Idrissa Seck ak Moustapha Niass war caa bokk l'indépendant yéene kaay ne ma 2024 boobee it ku fa dëgg taxaw Sénégal ne ko massa ndax ñoom it ba tey ñi ngi Khalifa Babacar Sall Khalifa naan ay gaayam bu leen tiit fa ñu bëgg dem 2024 la te danañ ca àgg moom Mamadou Sy Albert ci yéene kaay bi naan bu Khalifa Babacar Sall amee amnistie de la mu bëgg ci réew mi mën na koo am tribune yéene kaay ne ma boobu ONAS day ma nga ca liggéey ba di xool nag nees def ba mbënd yi ñu mën a tàqalikoog moom ci nawet gi nu jublu daal dina ñuy xool égout ya nga xam ne nekk na ca tali Maam Jaara ca Pikine Est ak yeneen i bërëb xool ndax pompe yaa ngay dox ak lépp loo xam ne mën naa tax askan wi mën a tàqalikoo ak mbënd l'évidence yéene kaay ne ma état des lieux la ONAS doon def ak Mamadou Mamour Diallo booba Abdoulaye Dieye ma nga ca visite ci aéroport bu Tamba yéene kaay bi ne ma ca Sabadola ay jàmmaarloo yu métti moo am diggante askan wak force de l'ordre ya dara waralu ko lu dul génne gën loon doon génne ca Sabadola Walf Quotidien ne ma or bi day ab entreprise la boo xam ne dañuy jébbal taxe yu duun ya nguur ga askan wa fa dëkkee nekk ci misère goo xam ni maar day taali Walf ne ma deseel ak man ma xamal la ne moom fisc bi daal dinay jéggal bépp entreprise de presse la nga ko yore loon ci fisc yi waaye nag daal dinay débloqué compte des médias yi ci fanweeri fan Tribune yéene kaay ne ma tey kay laa lay leeral képp koo xam ne ci presse nga nekk moom impôt xamle na ni jéggal na la lépp loo ko yore loon diggante 2020 ba 2022 waaye moom groupe des médias dañ ko xamal ne daañu xoolaat ay vérification yow li ñu yoreel débloqué say compte ci fanweeri fan soo andee ay justificatif nag ñu door a xool fu ñuy féete ak yow Vox Populi ni ak lu mënti am Badara Sall secrétaire général bu organisation des paysans du Sénégal ma ngay xamle ni nguur gi daal bu jugul ci askanam diggante mars jàpp avril soo moytul xiif dina jàpp kaw ga ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm